bëgg nañ tamit waxtaanee benn lamb boo benn combat boo xam ne mën nañ ne amateur lamb yëpp ñu ngi koy laajte. am na ñu koy laaj am na ñu koy bañ moo nar a am li si diggante Balla Gaye ak Boy Niang am na ñu koy laaj am na ñu ko dul laaj parce que ñenn ñi dañu jàpp ni dafa xaw a teel ci Boy Niang te Boy Niang gis nañ ni moom am na taxawaayu bare na pour bëreeg Balla Gaye te tamit bu ñu seetloo dañu jàpp ni Balla Gaye dafa xaw a xeeb kii di Boy Niang est-ce que jàpp ngeen combat boo xam ne war na mën a taxaw. waaw war na mën a taxaw combat Balla ak Boy Niang waaye ci kaw taxaw bi pour mu yomb la ma doon wax rek moom lay waxat Balla lay neex ndax fi Balla taxaw tey ci làmb Boy Niang fa la bëgg a ñëw te dese na ko faa yegg si ndax gémmiñ moom su waxul dëgg day wax la ca des ca la ca des yàlla nañ ci yàlla musal fi Balla taxaw ci làmb Boy Niang yegg seegu fa te fa la bëgg a yegg si tey nag xëy na jàpp na ni su bëree ak Balla Gaye mooy tax mu yegg si fa yaa ngi dégg kon combat bi li olof naan yaa yor sa cëggal guy Balla moo yor cëggal guy moom lay neex combat boobu am su ko neexulee du ñu bëre ñoom ñaar actuellement yaa ngi dégg Boy Niang nag ndax yegg si na ci wala yegg si wu ci pour man dama naan fi mu nekk nii toll na ni mbër yi te mën na li mbër yi man ndax itam ci lancé bu doy waar la nekk ba ni ko Lac de Guiers stoppé dafa am lu ci dugg nag mooy Lac de Guiers moo yàq moo yéexal combat ak Balla Gaye li tax mooy soo dafa daan Lac de Guiers kon ba tey kenn waxatu ko waaye dafa jóge bëree ñàkk combat ba yaa ngi dégg par recours tey loolu bokk na ci loo xam ne nii baax na sax nit ñu bëri ñi ngay dégg ñu waru ñoo bëri côté boobu ñu ci bëri la plupart foofu la ñuy waxee yaa ngi dégg foofu lañ koy tëg parce que dañ naan ku mënta daan Lac de Guiers waru doo bëre ak Balla Gaye par rapport ak Balla Gaye victoire yi mu jógee ci kaw Gris Bordeaux ak ci kaw Modou Lo yaa ngi dégg ak parcours bi mu jot a def loolu moo tax làmb nag buy taxaw des fois wala bu ñu koy bëgg dina am ñu ko bëgg am ñu ko bañ ku ne nag am na raison yoo am man nag nit ki du ma ne da ngaa doone bëgguma lii am ma ne la waroo koo wax non non mais am naa droit laaj la yan raison nga am bu keroog nga wax ma say raison yow mi ko bëgg itam am naa droit laaj la yan raison nga am waaye bu fekkente ne moom dañ ne grand contre petit Balla su ko neexee am na droit ñëw jël Boy Niang bëre te Balla dékk naa ko micro mu ne moom dootul wax du ma bëre ak mbër mu ne dootuma ko wax ne na benn yoon la ko mos a wax ci Modou Lo te ne da koo réccu ndax ne la loolu soo koy wax sax naw la woo sa bopp wala naw la woo mbëri kon Balla waxul ne du bëre kii que ce soit loolu moom wax na ko yaa ngi dégg mais nag diggante ak Boy Niang moom lu ci mënta xew rek Boy Niang actuellement mu bëre ak Balla arrangement am la moom loolu la jàpp moom encadreur parce que itam nag dañ ne booy dee si gaa àll na la gaynde rey waaye tëréwul nag que ni Boy Niang force pour man dafa war taxul que ni force dafa war a bëri ji ak Balla Gaye am na yeneen adversaire Tapha Tine adversaire de taille la pour Boy Niang Gris Bordeaux noonu yaa ngi dégg ñoo ñëpp ku ci ne war na mën a bëri ji ak yow parce que lamb itam bul xalaat ne rek kii rek la war doon su dul kii du sotti quoi waaw. xam naa tamit dañuy ñëw tëj waxtaan bi rek ci benn pàcc mooy xaw ma ko laal si waxtaan muy lii di MMA parce que dañu seetlu ni léegi mbër yi commencé nañ bàyyi lamb ji di dem dugg ci MMA bi parce que jàpp nañ ni lamb ji nu mu meloon daal melatu ko te tamit MMA bi macha allah gis nañ ni xaalis bu bëri lañ ciy am ñu ngi leen ciy fay ban jàngat nga am ci loolu. waaw MMA daal dafa ñëw pour maanaam sport la bu ñuy pratiquer am na réew yoo xam ne dañ ko fa interdit duñ ko def mais Sénégal xëy na def nañ ko fi benn yoon ak ay combat ay sénégalais bokk ci rawatina ku mel ni Reug Reug comme mbër yi nag ñu ngi koy pratiquer kon dama jàpp ne sport la boo xam ne nii bu ñu war a mën a pratiquer la ba tax ñu dugg ci mais man jàpp ma ne comme ça tey que ni lamb ji moo amatul gi non mbër yi koy def dañoo dem ba yàq ba jàpp ne li war nañ ko mën a def parce que tamit bu nekkee combat te yow sport individuel ngay def kon soo gisee loo xam ne war na la mën a yokkal xaalis tamit am nga droit dem defi ko mais la may wax rek mooy bu naree rey suñu làmb moom yàlla na fayam waaw wala bu ñu koy def mu évoluer ji feneen mu bañ a ñëw fii moom parce que ñun suñu làmb la ñu am ñun moom làmb ji nu muy protéger woo ak nu muy ñagoo bay gën di avancer loolu la ñuy lijjanti quoi mais mbër yi def MMA Sénégal pour man évolution la rek ci wàllu sport quoi. nañ tamit waxtaanee insécurité bu am ci làmb ji parce que tout récemment gis nañ fi combat Alioune Seye 2 bi nu mu mujjee franchement amateur yi kenn rafetlu ko quoi. ban message ngay lancé supporters yi pour ñu gën a wàññi seen xanaa bu ko defee moytu yenn insécurité yu am ci làmb ji. xanaa ñu gën a nite rek maanaam comme yàlla def nañu nekk ay nit ba pare ñu jéem a nag nite mooy lan joxante cër xam ne sport la ñuy def Alioune Seye de ñaq jariñu wala Papa Sow Ama Baldé wala Sokh ak Gamou Gueye ay sénégalais lañ ci réew mi lañ dëkk kenn du ci daan sa morom ba génne ko Sénégal kon li am solo mooy buñ ci nekkee nañu xam ne sport la. arène nationale suñu yëf la ñoo ko moom bisu la buñ ñu tabaxal ñu bëggoon ko nañu ko sàmm daan sa mbër tekkiwul ne àddina dafay jeex daan nañ fi ay mbër yooyu tey xëy nekkaat fi xare ba ñoo nitiyaat seen place lu sport moo tëddee noonu ku ciy dem yóbbul ne match nul mën na am défaite mën na am victoire mën na am bu la ci yàlla séddee nag nga dund ko ak sa bopp conscience tranquille dem ñibbi xam ne loolu mooy sport mais jarul gaañante jarul xeexoo jarul xiiroo jarul ŋaayoo parce que loolu moom du tax ñu naw doomu aadama
xol maanaam mer rek di def li nga bëgg a def saa yoo mer ma gi fi mën ngaa réccu booy xuloo wax lépp bu juboo jotee da nga am jafe-jafe moo tax nit ku ne ak lu mënta xew ak mbir nu mu la tuuse nañuy jéem a xeex ak suñu xol bay wàcc suñu tempérament tuuti parce que dina tax xëy na bu ñu meree dinañu mën a bañ a wax yenn yëpp wala ñuy def yoo xam ne ni après ëllëg da lay yóbbu ci ay police ak gendarmerie wala ñu ci tëj ay kaso daal waaw. bëggoon nañ tamit waxtaanee wàllu arène nationale bi parce que ñu mbër yu bëri dañuy ñaawlu nee nañ arène nationale bi ni ñu ko tabaxee dafa xaw a des wala liggéeyu taf-taf lañ ko defee parce que ñoom nee nañ kii mbër yi fu ñuy nekk dañu ma jegante te loolu cumukaay li nga xam ne mooy gën a indi coow yi parce que cumukaay daanaka nee nañ dafa jegante te tabax bi daal. waaw loolu moom xam nga nit ku nekk ak sa appréciation man nag ci début bi bëggoon nañ parce que lii moom xas na am ba pare xëy na waroon nañ bañ koy def itam ñu ci laaj waa làmb yi wala ñu waxtaan ci ak ñu ci bari ba tax xëy na su ko defee dinañ ci joxe seen xalaat ba xëy na bu amee loolu du ci mën a am mais def dara mu parfait ñëpp ne gongo dafa jafe yaa ngi dégg xëy na nag ni ñu gisee mbër yi ñu leen di parqué ci benn zone waaw loolu xëy na kii na mais itam yaakaar naa rek comme am na ba pare te ñu ngi ci nañu gën a xool ñoom nu ñuy mën a ku ne parce que ku ñëw rek seere sa mbër yem ci sa cumukaay problème mën na bañ a am parce que arène bi moom xëy na am na lu ci des loo xam ne ni waroon nañ ko mën a kii mais nag wax dëgg yàlla jàpp naa ne bisu bu baax la waaw mais ñoom mbëri encore une fois rek ku ci ne yebal ci sa cumukaay rek waaw bus mu yeggee ci géew bi ki nga war a bëreel ci géew bi ngeen di laalee parce que waxuñu leen ci biir cumukaay ngeen bëre fa dañ leen ne ngeen ñëw ci géew bi sumeeku bëre ñu arbitré leen nit ñëpp seetaan leen su arbitre soufflé ngeen bëre bu soufflé ngeen taxaw bañ a bëri kon defe naa bu loolu amee rek ku ne doxee noonu même ñu cumukaay yi jege ñi itam du tere dinañ ko mën a fexe ba kenn ku ne moytu sa morom mais nag làmb dafa am ay tension yoo xam ne da ciy nekk ba nga xam ne des fois tension yi xëy na mooy tax sa yenn yi nga koy gis quoi waaw di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci Dakar People di leen ñaanal jàmm di ko saaku ci ñoom leen wax ne nag kàddu yi xam naa xaw na bëri mais suñu xalaat la ñuy wax waxuma ne li ma wax mooy li ne nit ku ne buñ la laajee sa xalaat am nga droit exprimer wu wax li nga xalaat en tant que spécialiste parce que li tax mooy ñun lamb kese la ñuy def fii ci Leewtoo TV kon war nañ ci mën a sànni suñu kàddu di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm suñu sport yàlla na gën a évoluer gën a jëm ci kanam di nuyu bépp internet ak foo mu leen si àddina bi mais encore une fois rek di nuyu sama ay soppe ku mel ni Saliou Khoule Zik FM maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm di nuyu tamit Lamine Lit TV maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm moom itam di sama rak di sama xarit ak ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi ñuy suivre di ñaanal Sénégal jàmm di leen nuyu yéen tamit di nuyu waa di leen ñaanal tamit ngeen dem ba affaire yi gën a màgg gën a yaatu xam nga ba ngeen di def ni ngeen ko bëggee yàlla na ko yàlla def li ma leen di wax daal mooy liggéey moom nekk ci rek waaw boo ci nekkee ku ñaq da nga tedd parce que ñaq réerul borom di nuyu Aïssa parce que moom tamit moom ma doon woo pour kii bi maa ngi koy bëggee bu baax a baax di nuyu képp ku leen di suivre